asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu wàccoon ci mbedd yëmbal yi doon seet askan bi doon leen laaj lan moo nekkoon seen jàngat ci li nga xam ne moo nekk di xew ci réew mi mu mel ni nguur gi ak seen xiiroo at ngaayoo yi dañoo mujjee du mooyu askan bi waxatuñ dara lu jëm ci mbas li ba loolu indi ab jaaxle ci waa askan bi. dëkk bi moom ñun ñëpp gis nañ ni mel. ñu taxaw parce que gouverner c'est prévoir mais gouvernement boo xam ne mënuñu prévoir dara. li ñu nekk nii baaxul tey baaxul suba. te nekkul it jëmukaay te du royukaay. kon moom dañoo jël suñu xel yi nëxal ko ba pare bëgg ñoo indil ay problème yoo xam ne ñun xamuñu nuñ koy waxee. ñenn ñi ci seen gëstu mu mel ni xiiroo at ngaayoo bi dañoo jàpp ne ci ñun ñi entre jullit rek la am ñeneen ñi moom seen coow moo di nguur gi dañoo war a dee di wax dëgg. ñun moom ñoo njëkk a jaaxle ñëpp. mais tey xiiroo bi ak ngaayoo bi ci ñun musulman yi la ëppee kon loolu ñaaw na ci ñun surtout nag suñu nguur gi. moom tax nag maanaam gouvernement bi daal war nañ ñu wax dëgg. ñeneen ñi ñoom di ñaan ndimbal ci nguur gi ñeneen ñi dem ba seen wax moo di lépp lu nguur gi di def da ko war a di sóoraale ndax ñoom dañoo war a xam ne ay royukaay lañ ëllëg. na gouvernement bi mu jàppale ñu ngir yàlla ak yoon. mais nañ ñu wax dëgg tamit te wax ñu dëgg wax ñu li am. ñi leen war a roy ëllëg nañu war a rafetal seen tay bu ñu rafetalee seen tay seen ëllëg seen nettali day ñaaw seen nettali day rafet waaye bu fekkente ne yàq nañ ko. na gouvernement bi mu jàppale ñu ngir yàlla ak yoon. mais nañ ñu wax dëgg tamit te wax ñu dëgg wax ñu li am. mbokk yi lii moo doonoon lu gënoon fës ci xibaar yi ñu jotee jàngat ci askan bi ngeen annoncé Mariama Dione ci seen chaîne Infoline TV ñu leen di dig daje ba beneen yoon incha allah.